waaw sant rek. non daf leen naan seen liggéey nag nekk la bàyyi la li ngeen di wax nag yow déglu leen. ma jàkkaarloo woon section de recherche du moom laa jàkkaarloo tey ma bëgg ma xamal sénégalais na leen jàkkaarloo maak aji Samba Abidjan yi laa jàkkaarloo wala yanzi ku ma jàkkaarloo tey du Adji Sarr mais dinaa ko muñ nag dinaa ko muñ bu rafet lépp loo xam ne nii tamit dañ koy dénk yàlla suñu borom te dëgg moo nekk loo xam ne si àdduna la koy yàlla di wone fii ba yomal fi am kon nag ñu suñu tànk dee kese mooy tax ñu tegg tant que deewuñ fi ñu teg suñu tànk lañ koy teg duñ ko mës a tegg ba ko yomal tiituma rafuma aliyeeruma te yoxuma benn yoon parce que fii dara nekk fi lu dul yàlla dara amul fi lu dul yàlla te seen nga pouvoir fii la yem si àdduna tey nag jàkkaarloo Abidjan waa Abidjan laa jàkkaarloo te dama koy dénk yàlla suñu borom bi lépp dénk naa ko yàlla si kàttanu yàlla suñu borom merci beaucoup maa ngi remercier nag non jàkkaarloo maa ko bu doon Adji Sarr rek dossier bi jeex na merci non bu doon moom rek dossier bi jeex na yàlla la yàlla jàppale rek Adji waa Abidjan laa jàkkaarloo Ndeye Khady bul tiit bu ragal yàlla rek a fi nekk maa ngi remercier ñëpp nag yéen ñëpp maa ngi ñun ñii ñoo la war a remercier parce que yow yaa ngi sauvé Ndeye ñoo la war a remercier Khady ñun ñoo la war a remercier yow amal jàmm rek barki alquranu karim yow amal jàmm yaay di góor booy sabaran waay ngeen tey doomu jàmbur bi ba heure bi dafa ñaaw quoi vraiment on est fier de toi yow soxna si on est fier de toi billahi wallahi amuñu sa fay yaa gore yaa ñàkk ñaaw sa jëkkër tamit kenn du moom toi seul tu as représenté billahi wallahi lan mooy d'abord sa première réaction après nga gën amul benn yàlla rek amul problème pour ngeen dem ba kër après sonu ngeen loolu nag vraiment